moytu leen. Donc ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp donc di ñëw fii tey ci meeting d'investiture de son excellence le président de la République. Les jeunes leaders sont devenus une réalité dans le département de Keur Massar. Oui wax dëgg yàlla lii nga gis nii tey Roy du Drogue Pire ils ont mobilisé plus de 30 cars dans le département prêt pour jàppale tey son excellence le président de la République. lii nag lii lay wane ne Ousmane Sonko dañ lay xamal ne yow moomoo réew mi ëppoo fi nit ñi mbokk ëppoo fi nit ñi nit réew mi Macky Sall ko moom te loo pare nañ ko waaw da ngay rey Macky Sall balaa nga koy rey di nga rey ñi fi nekk ñëpp ba pare doog ñoo rey. Les jeunes leaders sont prêts à être un bouclier derrière le président de la République pour jox ko benn second mandat focus 2035 avec Macky Sall tout est possible. Les jeunes leaders du département de Keur Massar dañoo taxaw vers la massification dundalaat parti bi animer parti bi à Keur Massar te loolu est devenu une réalité te kenn mënu leen téye ñun fi ñuy jëm yàlla ak yonent bi nañ ci àndal li ñuy liggéey génnul APR génnul président de la République kon son excellence ñoo ngi lay sant di la gërëm jeunes leaders yéen ñëpp ñu ngi leen di sant tàccu leen seen bopp merci. Bonsoir chers camarades, chers journalistes. Aujourd'hui, le mouvement Jeunes Leaders, le collectif des jeunes leaders de Keur Massar a réussi à mobiliser plus de 30 cars, ce qui constitue une grande mobilisation. Il y a une bonne partie de nos camarades qui sont déjà à l'intérieur au niveau du meeting. Nous sommes unis tous derrière donc l'ensemble des responsables du parti pour faire réélire le président Macky Sall en 2024. Les jeunes leaders comptent apporter leur contribution politique. Et à cela, nous étions accompagnés de nos camarades qui sont des assomistes et nous sommes tous déterminés pour travailler d'arrache-pied pour permettre au président Macky Sall de disposer d'un second quinquennat. Merci beaucoup.